asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak ñeent ci jumaada saani muy weeru maama koor di juróom benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo alxames ñu nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla bul ma gàccaal bis penc ba allahumma la tuxzini yawma alqiyaama allahumma la tuxzini yawma alqiyaama xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax mënul wàññi alal sunu boroom dolliwul ab jaam njéggal lu dul ne da koo teral amul kenn kuy toroxlul yàlla lu dul ne sunu boroom da koo yëkkati xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa naqasat sadaqatun min maal wa maa zaada allahu abdan bi afwin illa izza wa maa tawaadaca axadun lillahi illa rafacahu llah rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 6h11 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak benn tisbaar 13h34 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent timis 18h49 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñeent gee 20h0 juróom ñetti waxtu yu toftalul dara. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn di so 18h45 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin